asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom-ñeent ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow sama borom yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci ay wayjuram ak i doomam ak nit ñépp xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xataa akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtaan tàbbi 5h58 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h23 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñett takkusaan 16h23 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent di soo 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin